Merci monsieur le président. su fekkee mbër moo xam ne da ngay bëre baa nga yor équipe ne Mbappé du football Cristiano Ronaldo du football ne man maa gagné yaakaar naa loolu na ngay nax sa bopp. boo bëggee bëre na ngay nangoo sëgg ak mbër yi mag ñi tey bañ a tànn mbër yi ndaw yi. monsieur le ministre maa ngi lay nuyu di nuyu say collaborateur di wax ñi nag ci say collaborateur dama ci am sama benn mag moom sama mag la muy Mouhamadou Faye parce que tey jii nii su ma demee ba yàlla def mën a taxaw fii ci assemblée nationale ba nekk député ba mën a bokk ci parti démocratique sénégalais waajuram moo ko waral muy le président Abdoulaye Faye di ko ñaanal yàlla suñu borom xare ko aljana fi daw si parce que moo ma yar te lu nekk ci man moo ma ko def te tey moo tax ba mu mën a nekk député parce que moo tax mu dugg parti démocratique sénégalais. monsieur le ministre code bi dafa nekk lu am solo parce que boo xoolee agriculture dafa nekk loo xam ni moteur suñu croissance secteur primaire bi moo ko war a tirer tey bu ñu bëggee am li nga xam ne moo nekk développement ak émergence. parce que boo demee même ci kii bi exposé des motifs yi ñu ngi koy wax que ni l'agriculture constitue en effet la principale activité économique elle contribue de façon croissante à la formation du produit intérieur brut. importance boobu mu am waxoon naa ko fii en commission ma ni il faut que ñu permettre agriculteurs yi ñu mun a indépendant mën a demal ci seen bopp. te boo demee ci article premier bi ci li nga xam ne moo nekk loi bi moom daf koy wax que le retrait progressif de l'État est de se conformer au principe de recentrage et de ses missions sur des fonctions régaliennes. parce que état loolu moo war a nekk rôlam ci wàllu mbay mi loolu mooy permettre agriculteurs yi mën a am li nga xam ne moo nekk seen développement mbay mi et te loolu fi mu toll pour ñu def ko problème lay nekk parce que yaa activité ñëpp ñoom dañoo jël seen lépp wékku ko ci kaw état bi. te ci suba déglu naa la RFM ngay wax ak El Hadj Samba kii El Hadj xaw ma lan Guèye ngay expliquer nga ni dinañ fexe ba li nga xam ne moo jëm ci mbay yi mu jëm ci ñi nga xam ne mooy population bi ko soxla te bañ a jëm ci ñi nga xam ne dañuy nekk comme ñi Cissé Lo tuddee woon Moustapha Cissé Lo mbaykat yooyu mu doon waxanteel yaakaar naa loolu nekk na lu am solo bu fekkee li nga xam ne moom nga ko waxee noonu defee ngeen ko li nga xam ne moo jëm. monsieur le ministre dafa am loo xam ne man gëm naa ni pour ñu mën koo ri parce que bokk na ci li tax ngeen andi réforme bi mooy la réforme foncière parce que moo tax permettre ngeen di modifier li nga xam ne moo nekk article 45 bi pour mën a permettre tey jii ñu mën a dem vers code postural pour mën a régler loolu. est-ce que tey jii même bu fekkee dem nañ vers code postural bi pour mën a régler li nga xam ne moo nekk loolu ak même bu ñu ko modifier mais tant que amuñu une réforme foncière tey est-ce que loolu dinañ ko mën a régler. monsieur le ministre 349 000 hectares ay terres sont irrigables fi nga xam ne moo nekk Sénégal mais moins 2/3 ñoom rek la ñu nekk li nga xam ne irrigué nañ ko yaakaar naa loolu dafay nekk problème. l'accès aux terres pour faciliter ko femmes yi ak jeunes yi am na sànq kenn ku ko wax yaakaar naa loolu aussi nekk na lu am solo ndax honorable Mame Gueye Diop wax na ko mbay mi léegi nekkatul rek pour ñu nekk ci àll bi mais jeunes yi ak femmes yi ñoom ñëpp mais aussi la protection sociale wax nañ ko mu ngi ci biir code postural bi mais protection sociale ba parce que article 14 bi dans les personnes exerçant les métiers de bénéficient d'une protection sociale qu'est-ce qui a été fait dans ce sens-là par rapport ak li nga xam ne moo nekk agriculteurs yi parce que nekkul lu bees na code postural mi ngi fi depuis 2004 voté par le président Abdoulaye Wade. monsieur le ministre dama am leen loo xam ne dama koy wax les honorables députés dëkk bi dara beesu fi amul nit waxu fi lu fi le président Macky Sall waxul le président Macky Sall vidéo yaa ngi fii var yaa ngi fi nee na bu jaree mars nañu génn mars bu jaree ñu rey nit ñi nañu rey nit ñi pour dem déloger Abdoulaye Wade génnee ko palais lu gën a garaaw lool. le président Macky Sall taxaw na fii ne wax ne quand l'essentiel est en danger s'opposer c'est un devoir le président Macky Sall taxaw na fii wax ne la confrontation avec le pouvoir est inévitable et l'armée devra prendre ses responsabilités aux côtés du peuple. kan moo ko wax c'est le président Macky Sall président Macky Sall amul lu président Abdoulaye Wade déggul tey moo taxaw fii ne bu Abdoulaye Wade defee troisième mandat nañu ko dem déloger ko mais tey nag lan la xam nga tey lan moo tax ma kontaan mooy le peuple sénégalais dañoo imposer le régime actuel et le président Macky Sall ba léegi ñu bàyyi waxi troisième mandat naan may leen ma 2 ans benn fan sax duñ la ko may et bu waxee waxi 2 ans boobu noonu maa ngi koy renvoyer ci li mu waxoon Abdoulaye Wade bi Olusegun Obasanjo ñëwee di demander à ce que ñu reporter élection yi pour permettre Abdoulaye Wade mu defaat 2 ans mu ne élection yi kenn du ko reporter tey kenn du ko reporter ëllëg sëgg bañ bëre bëgg bëre te le président Macky Sall incha allah 2024 du sëgg bëre te du bëre te duñ ko may lu nga xam ne mooy report
benn fan sax duñ ko may le président Macky Sall. Le peuple est fatigué, le peuple est fatigué, le peuple est là, le peuple fera face. Macky Sall demal doyal nañu bëggatuñ la demal.